mu nekkoon combat bu neex en Fadam parce que préparation combat bi ba bi arbitre bi di siffler làmb ji lépp ay coono. mais man Modou Mbaye li ma gën a impressionné ci combat bi mooy dama gis Zarko boo xam ne nii bëri na ak Sa Thiès mais bëriwul ci stratégie. Zarko boo xam ne bëri na ak Sa Thiès ñi mu bëreel ñëpp ci arène bi fii ñëpp stratégie la leen daane. ñëpp stratégie la bëri mais Zarko indiwul argument buy daan Sa Thiès. dañ ko wax ci loolu laa wax ci commencement ba. waaw ci yoon Zarko bi premier site bi amee bi nga jugee yow ci yoon benn rek mooy da nga war a bëri ci làgg mooy li Sa Thiès bëggee da nga ko gën a yombalal yow mais benn lan la ban Zarko mu ñëw fii ñu toll nii Grand Yoff kenn reeratul. xaaral dañ laa xool. waaye dama Fadam Zarko bi ñëw mooy Zarko bi ñu taq bu taalibe si Amadou Kara bi maa ngi lay gis maa ngi lay dugal léegi waaw. waaw dugal ko man la Zarko bi ñëw mooy Zarko bi ñu takk bu mënul bouger mënul lekk mënul naan mënul yëngu mënul def dara Zarko boobu moo ñëw ñu jàpp ko rey ko ba mu dee di jaar ay bopp ko yëg di lu ne di jàpp doomu jàmbur di ko tuddaat di ko yóbbu di ngéntewaat yow sama papa ngénte ma ba génn àdduna yéen ngeen may ngéntewaat yàlla leen sama àq dal sama àq dal yow indi fi bokk mbaam yow indi fi bokk mbaam. Mamadou Mbaye dama ko fi indi waa CNG ne ma bu mu ñëwati ŋàbb ma léegi ñeneen ko indi ko li gën a garaaw mooy Zarko bi ko gaa yi wëree lañu bëggoon Zarko bi ko gaa yi wëree ba sonn Modou Mbaye CNG li ñu bëggoon daal mooy Zarko daanu loolu la ñu bëggoon Zarko daanu daal la ñu bëggoon am na non baal CNG ndax pour Sa Thiès dalaa ëpp doole rek a tax yow man egseegu ma sax man la su may ñuy xuloog man egseegu ma sax ñuy xuloog man billaay yow xam nga rek dafa am yoo xam ne bëgguma ko wax quoi mais coow ji parce que làmb la suñu yëf la am na dem naa dal na ma garaawul quoi suñ fàllu mais am bëri na si lu ma métti trop sax. mais Zarko yow yaakaaroon nga ne. trop tey jii baat bi nga wax ni maa ngi koy dugg di sa carrière nga ne ñu jàpp doomu jàmbur liggéey ko ba mu yàqu mu ñëw nga rey ko ba mu dee jàpp ko du mu daan. kii rey yow yaakaaroo ko quoi mosoo yaakaar dinañ la jàpp ci kàlla. yow Gris Bordeaux bi muy bëreeg yow daa gis Gris Bordeaux bi muy bëreeg yow gisul de. da nga koo jàpp ba mënul xool. Modou Mbaye. waaw. Modou Mbaye. waaw. gis nga faram bii nii mooy dugal mbir man bu ma jógee Espagne ba léegi ba nu ma ñëw mosuma toog ak sëriñ ne ko liggéeyal ma di. ma amee làmb ba léegi. man de Espagne ba léegi maa ngi lay ko liggéeyal ma Espagne ba léegi maa ngi lay jël live. waaye Zarko ñi nga bëreel ñëpp bi ñu paree dañ ne Zarko ëpp ngemb ci Sénégal. dëgg la de. waaw dañuy wax rek xam nga nit moom bu daanoo moom mooy loolu dañuy wax rek Modou Mbaye dama la moom mosuma toog mbër dem si sëriñ ne ko liggéeyal ma mbër bi. mais combat yi bu ko lii yàgg na de. mais Fadam Fourier dem si yàlla Fourier moo nekk. Iba Maar la yàgg na de lii man ak Mbaye Gouy Gui la foog naa. yaa ngi Mbaye Gouy Gui sa retour ci sa retour la lii. combat bi kii man ak Mbaye Gouy Gui. kii man ak Mbaye Gouy Gui la. waaw mais sa forme bi nga kii man ak Mbaye Gouy Gui. mais Zarko état de forme yi ñëw indiwoo ko ci combat bi. nga indi ci ndax nekkul ne li ñu la tuddaat ndax nekkul ne la gars yi tudd moo tax. ndax nekkul ne la gars yi def liir. Fadam tuddaat la reel la xar loolu tax. waaw ba tey mun na nekk de ñoom ñoo ma catu rek ñoom ñoo ma catu waa CNG ak Alburax ñoo ma catu ñoom ñoo ma catu de du kenn. si yoon nekk ñoo ma catu de. yaa ñoo ma far de si yoon nekk. yaa ñoo ma far de. aywa dugg ci kuréel ak waa Alburax bu ko yónnee. ñoo ma catu de lii lañ ma bëggaloon ñoo ma catu de. Zarko. ñoo ma yàqal sama noose. Zarko tuus mi nga tuus ci combat bi dara neexu si. billaay Zarko daa ñëwul. Zarko combat bi tuus biñ ci tuus dara neexu si. yaag kii ngeen déggante woo leen Samba Suuna. mais Samba Suuna moom moo njëkk a daanu. Samba Suuna day Samba Suuna di dox Samba Suuna mu kii boobu day dox plateau bi damaa yuxu wokk Baye Balla moom ne ko Samba Suuna ba jiwlu Zarko bi lii mu def nii danger la. waaw mooy ba jiwal bu yenu sa ciwal teg ko tegal sa mbër ba pare déplacé waat ciwal ma.
loolu baaxul tamit yooyu tamit gars yi loolu ba jël du ko def Samba Soula dañ ko xabtal moom ba Samba Soula moom doon police yi doon attaqué moom te tey Samba Soula lañ gën a jàpp Samba Soula lañ jàpp ñun ñëpp xamoon nañ ni mala sumbaay ñun làmb bi ñu jëm nii mooy nekk suñu làmb boo xam ne mooy gën a métti mais mënu ma ndax Zarko mën naa daan mbaru Géejawaay Fadam waxuma loolu kii nii jël ko mais ndax fii laa lay laaj ba pare ma dugal sa ñaari jëpp mën naa leen dugal mais dama ne ndax Zarko mën naa daan mbaru Géejawaay am nga pexe Ndakaaru am nga ko feneen am nga feneen mais ndax Zarko mën naa daan mbaru Géejawaay ma jox la de guerre man Fils de Balla moo bëgg a bëre ak yow man dama laa wax la de guerre bu bàyyi la de guerre bi compétir laa la wax mais mënoo bëri la de guerre te jaaroo ci Alioune Seye numéro 2 Fils de Balla soxla na la non lu wax nii la de guerre yow man bëri kii dafa daan Ada Fass ma daan Ada Fass te maa njëkk daan Ada Fass Fadam looy wax nii mais nooy def Alioune Seye 2 Fadam rectifier li ngay wax la de guerre Ada Fass la mujj bëri li waaw loolu tamit dëgg la de loolu dëgg la mais ndax du ma woo la de guerre ak téléphone xaar la wala de la de guerre nag ci genre Zarko yi rek la ay la de guerre la mbëri ma nga xamante ni Fadam waaw Fadam naa la waxal leen mbëri nga xamante ni ay consoru la de guerre yi ay consoru Balla Gaye yi nii man maa baax su ñoom yow mi barki yàlla ndax man fi may egg si ñoom du leen arrangé ok njooli man fi may egg ci ñoom du leen arrangé xoolal Gris Bordeaux xoolal Niang bu ndaw la grand champion man grand champion kuy grand champion fii la de guerre ñu ngi lay ziar dafa mel ni yaa ngi seetaan live bi kon non fu mu tëdd ko moom mais nag doo def demande rek ma yégal la nga waxtaan ak Zarko damaa summeeku nag de kon Zarko ngi lay dégg Zarko nga ne lan nga simmeekoo nga sol yére man sama simmeeku yow nga yàgg simmeeku àdduna bi yëpp di la seetaan yow il faut lu tax nga sérieux nga naan damaa summeeku nii kii si boppam moo mais la de guerre dafa victoire la jógee Ada Fass lu mujjee daan tala daan Ada Fass ban combat loolu ban kañ la loolu combat loolu yaa ngi dégg Modou Mbaye ak Zarko li ñu lay wax waaw Zarko mii di wax nii Zarko yaa ngi dégg la de guerre wax la de guerre numéro 2 la de guerre sa combat ak Zarko dina neex nag non loolu du combat Zarko kay na jël Alioune Seye 2 na jël Alioune Seye numéro 2 ba pare Zarko yaa ngi dégg ma dégg ba Fadam waaw moom da doon passé examen jàllul examen bi waaw yow kii dafa pareegul moom bàyyi ko muy ut keneen ku muy jël rek moom mu bañ a dem bëri ji moom lan lay daw ci Alioune Seye 2 moom la kii Ada Fass Zarko fi nga nekkoon moo gën a baax rajo bi de Zarko fi nga nekkoon moo gën a baax de Zarko la de guerre numéro 2 moom dafa gis ni moom warul bëre ak Zarko quoi Modou Mbaye waaw Modou Mbaye waaw la Zarko waxuñu dañoo bañ Zarko de mais dama ne la Zarko da doon passé examen jàllul examen boobu ok yaa ngi dégg waaw mais moom moo ko war man ki nga xamante ne moo taxaw sama wet waaw xam nga Balla dafa am ko taxawoon ci wetam mu ne woon bu daanee saake doo dem ci Balla Gaye waaw dëgg la waaw léegi jàllul foofu léegi man Alioune Seye 2 mu ngi taxaw sama wet léegi yow su daanee Alioune Seye nga soog a bëre moom juum de kii du examen de man jàll naa sama examen bu yàgg ban examen jàll yow boobu la sama examen romb Gris Bordeaux yéen ma jël bi ma ko daan yéen fonk yëpp daanu ko ci ba ci sa turandoo ki nga tuddee sa bopp Gris Bordeaux dafa tàpp xaalis bi ñu ko sànni waxuñu waxu Gris Bordeaux bàyyil Gris Bordeaux waaw man nag sama examen
non non déglu ba waxuñu la waxu Gris Bordeaux. Zarko del wata ci biir néeg bi. la dëgg Zarko dalaa waxal jël dëgg 4 apilo la. Sa Thiès nga bëre Sa Thiès. Ada Fass dalaa jël 4 apilo la. waaw d'accord. yow da ngay xaar da ngay nelaw. la dëgg daa katapi. waaw Ada Fass dafa maa katapilo. waaw barke Serigne Sall dafa 4 apilo. xam nga lan mooy coow li ah. bu kenn waxu ko. waaw li ñun waxuñu loolu. Zarko del wata ci biir naka am réseau normal yaa ngi yàq live bi Zarko. non mu ngi yàq live bi kay. Zarko gars yi nga dellu ci biir néeg bi fi nga nekkoon moo gën a baax réseau. man yi maa tax muy yàq live bi nii. yow Zarko da laa faale ba nga daan yaa tax mu yàq live bi. Zarko doo dugg ci biir Zarko duggaat ci biir waaye ndax réseau normal. dégg nga Modou Mbaye dégg nga ma dimbali ngir yàlla. mais Zarko nee na waa Alburax ñu ngi koy dox. ah. Zarko nee na génnagul géejawaay. génnagul géejawaay waa Alioune Seye 2 moo fi des. waa Alioune Seye 2 ngi fi. waaye léegi Zarko bu dee yow la bëgg a bëre. moom lan lay daw ci Alioune Seye 2 sax. Alioune Seye ndax nekkul dóor mu daal lan ngay daw